asalaamaaleykum mbokk yi teel a altine ñaar fukki fan ak ñeent ci jumaadal ula muy weeru rakkaati gàmm ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru décembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar fukki fan ak ñeent dafa bokk ci lim yu fatt yi kon tey ci altine ji rafetul altine ju nekk nag sunna la ci ku ko man moo war ko ñaanu bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga defal ma ak mucc ci mbooleem bàkkaar yi ak màng mbooleem jëf yu baax yi allahumma inni asaluka salaamata min kulli ism wal ghanimata min kulli birr allahumma inni asaluka salaamata min kulli ism wal ghanimata min kulli birr xadiisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na saraxe du wàññi alal sunu boroom dolliwul ab jaam njëggal lu dul ne teraanga la te amul kenn kuy toroxlul yàlla lu dul ne yàlla sunu boroom da koo yëkkati xadis bi muslim nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam maa naqasat sadaqatun min maal wa maa zaada allahu abdan bi afwin illa izza wa maa tawaadaa ahadun lillahi illa rafaahu allah rawahu muslim. waxtu julli yi suba waxtu na tàbbi 6h07 di juróom benn waxtu yu tegal juróom-ñaari simili tisbaar 13h30 di benn waxtu wu tegal fanweeri simili takkusaan 16h30 di ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili timis 18h45 di juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom gee 19h56 di juróom ñaari waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom benn loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër bu fekkee ne ko Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom ñaari kilomètre dina wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom ñaari kilomètre dina yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili jant bi dina fenk 7h21 di juróom ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak benn di so 18h41 di juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak benn yàlla na yàlla nangul te nangul leen amin